asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar kon niñ koy defee rek di leen bëggee bu baax a baax ndax kóolute bi ngeen am si ñun gis nañ lépp mais monde partout kon niñ ko waxee rek comme que Infos Rewmi dafa wër si jamono xew macha allah ma invité waal nag ki nga xam te ne dafa xew mu nekk koo xam te ni promoteur la mais ci biir promoteur yi la bokk mu nekk xale boo xam te ni dafa def chemin ba egsi ndax gëm naa ne yéen ñii di ko seetaan xam ngeen ne egsi na muy Fallou Ndiaye production borom ki nga xamante ne moom mooy Ndiaye Pro nekk ki nga xamante ni mooy borom TFP waaw Fallou Ndiaye ñu ngi lay nuyu. waaw Fatma Dia ñu ngi lay fay bu baax a baax di la nuyu sa cameraman yi nga àndal di nuyu bu baax ñi nga xam ne ñu ngi seetaan Infos Rewmi di wax Infos Rewmi ñu ngi koy suivre gis vraiment liggéey bi am na solo te it jaar na yoon di rafetlu bu baax tamit interview bi nga xam ne moom la ñu wax def di waxtaane lépp rek ci wàllu làmb ndax loolu moom làmb rek ci la ñu war a wax ndax jàpp nañ ne bu ñu xamee tey làmb moo tax kon bu ñu wooyee ci waxtaanu làmb dañuy sawar. kan mooy Fallou Ndiaye ndax ñu bari ñu ngi naan Fallou Ndiaye bawol la mais Fallou Ndiaye sa enfance soo ko defee bawol nga ko defee wala fii fan nga defee sa enfance. waaw man nag moom dama ko partagé bawol partagé ko ak waa Dakar def naa benn l'instant bi Dakar benn bi maa ngi ko defee bawol mais Fallou Ndiaye bool la mu wax ju yàqu la ñun moom bool pire lañ ndax suñu yaay bool lañ suñu papa bool lañ kon bool pire lañ c'est-à-dire dañoo teel a ñëw Dakar bi ñu nekk xale nekkan fi di jàng métier comme ni ma koy waxee tout le temps rek ba yàlla def ñu yor suñu ay atelier yàlla def bañ dugg ci làmb nekk ci leneen nekkaat ci leneen. Fallou Ndiaye Dakar sa enfance da nga koo partagé entre Dakar ak fii Fallou Ndiaye jàng école. non école moom mosuma koo dugg moom. waaw alxuraan daal jàng naa ko. donc mosoo dugg école ak tamit instant bi li nga nekk gérer ñu gis nañ ni ngay gérer lu bari macha allah te tamit loolu du la yàqal dara. non jàpp nañ ne du yàqal dara ndax tey luñ ci bëgg a lijjanti dañ ko lijjanti ba su ma juumul bàyyi nañu jàng ci làmb ji te yaakaar naa expérience bi ñu ci am ak liñ ci man bàyyi nañoo xam ne jàng nañ ba seen diplôme te mënuñu ko ci xamuñu ko ci kon affaire bi du jàng expérience la rek expérience nag mën nga ko amee ci côté bu ne te li ñuy def dañ ko pratiquer. dox ci ay ati di ci tëggaay ba pare di ci ne ci lu ne moo tax jàpp naa ne lu mën di xew rek war nañ ko mën a gérer te it contrat yi ñuy yor dañuy am toujours ay avocats yoo xam ne dañuy suivre suñu ay documents di suivre suñu ay contrat kon yaakaar naa ñooñ bu ñu nekkee sa ginnaaw rek jëlatul ngay sonn. Fallou Ndiaye làmb fan la feeñoo dafa laa dàpp wala yow sa famille bi nga nekk dafa am ku ci nekk koo xam te ne du doon bëre wala da cee nekkoon promoteur. làmb nan lañ la feeñoo. waaw man nag sama famille Moussa Mbeur xaw ma ko bokk Moussa promoteur tamit dañoo nekk fii rek dëkk ci banlieue bi Pikine comme ñi dëkk ci banlieue bi làmb neex ñu ñuy dem Demba Diop dem Iba di ko seetaan Demba fay président bi dugg ci suñ biir ñu daan supporter Moussa Gueye nekkoon Fass man loolu moo ñuy motiver tey bañ ñëw dugg ci làmb mais doonuñu ko fenn nag wax dëgg yàlla. Fallou Ndiaye wax nga ko sànq sa biir wax da ngeen doon tëgg ay mbapat. ñu gis ne mbapat formation la tey est-ce que am na mbapat yu bari yoo xam te ni fàttaliku nga ko foo ko tëggee. waaw mbapat nag moom fàttaliku nañ ko ndax ñun fi ñu tëgg mbapat bàyyi na aéroport Léopold Sédar Senghor bi tëgg nañ fa mbapat yaakaar naa c'est la première fois benn nit moo ko fa tëgg muy man Bawal tëgg nañ fa ay mbapat. ban combat la woon. Bawal. booy ay espoir lañ fa tëggoon ñoom yaakaar fay booy yooyu noonu lañ fa tëggoon. biñ jógee bool màgg daan fii tëgg nañ mbapat bu ne ay garga de ñagas tëgg nañ fay combat yu mag yu ne fii bari na espoir yoo xam ne ñu ngi ci arène bi di toj jaar nañ ci mbapat yooyu ku mel ni garga de comme ni ñu ko waxee ay ñoom ñagas ñoom Moussa Balla Gaye bari na ay champion yu ne ci làmb jom ni bay loolu noonu mbapat bon ñu doon nekkoon Pikine rek comme ni ñu ko waxee terrain màgg daan làmb tukulóor di fa organiser ay mbapat yu am solo nag ndax buñ ko organiser waan macha allah terrain bi ni mu toll yëpp dañ koy feesal ba mu fees mu nekk ay mbapat yu am solo ci lañ jëlee expérience boo xalaat ne war nañu mën a ñëw ci arène moo tax bi ñu ñëwee c'est-à-dire bokkuñu nag mais duñu sonal lool daal. Fallou Ndiaye ban mbapat moo la gën a marqué sa mbapat yi. waaw mbapat boobu mooy bi ñu mujjee tëgg moom boobu moom macha allah boobu moom méttee woon na. waaw non daw moom man xam nga du ma daw nag bool boobu bi ñu ko tëggee dafa am benn combat bu ci yàqu mbapat bi toj. mbay toje booy génn ay jàmm ay bëggu naaw lu ne génne nañ ko kay ci terrain màgg daan. boobu kat moo ko doon bëre. boobu ñu ñagas mu ko doon bëre ak benn waay bu ñuy wax Galas Diouf. nekkoon écurie Bathie Seras ñoom ñaar ñoo ko doon bëre.
muy nekkoon mbapat bu am solo mbapat bu rëy sax après ci wàllu séance waroon cee bëre tamit ak benn boobu ñu wax aatu mu nekk mbapat bu rëy mais daal noonu la mujjee daal coow daal la mujjee buri boo xam te ni moom kenn mënu ko lijjanti boobu daal moom marqué nañu te ci lañ ko bàyyee nag dem ci arène. waaw ba nga jógee ci li nga xamante ni moom mooy mbapat lutte avec frappe nga dugg ci ban année. waaw lutte frappe ñu ngi ci dugg 2007. waaw Iba Mar Diop mu nekkaan Bécaye Tine Farba ñu defoon signature bi fële ci Oxygène bu Pikine muy Bécaye Tine Farba ci lañ njëkk a def suñ première journée nag muy journée bu am solo dëgg yàlla journée bu neexoon macha allah. Fallou Ndiaye gis nañu li nga xamante ni ngay def ay journée yu bari macha allah ndax mën nañu buñ ne Serigne Modou Niang après Fallou Ndiaye ndax Fallou Ndiaye ñëpp dañ koo xam ci journée espoir nga am complicité boo xamante ni ak mbër yi Fallou Ndiaye mbër bu mu bëgg a tëgg da koy tëgg sa relation ak ñoom nu mu demee. waaw mbër yi moom Fatma relation bi ak ñoom moom la am ak yéen c'est-à-dire lamb boo ci nekkee da ngay yaatal rek bañ a ñoddi affaire star bañ a ñoddi affaire promoteur la ndax man damaa jàpp ne àdduna star amut promoteur amut benn citoyen moo am benn jeune moo am wala benn mag mu ne ci lamb rek di participer nag boo tax nga jël sa bopp teg ko foo xam ne ni àggoo fa wala nga jël sa bopp teg ko niveau boo xam ne ni àggoo fa man bëri bëri premier combat ak ki bëri 10 combat laa yemale bu ñëwee c'est la même chose ci man même waxtaan bi la ñuy waxtaan li ma mën ci kii laa mën ci kii moo tax mbër yi dañoo mel ni maa ngi ñoom ñu bokk ndey ak bàyyi na ci ndax fu ñu fekk dañuy kaf foree muy xale bi muy mag mi ñi ma ci mag ak ñi nga xam ne maa leen mag ñëpp fu ñu daje dañuy kaf foree moo tax ba su ma soxlaa seen combat sax du jafe day yomb lool bi nga woo nii maa ngi wax ak Ada Fass ndax staffam bi laa doon waxal ci affaire combat bon bi mu ko yëgee daf ma woo téléphone ne ma yow boo bëgg ci dara man dara mu jafe noonu lay demee muy beneen champion lu ma soxla ci ñoom dinaa ko am même su ma amul xaalis sax dinañu bëre loolu xam naa ko ndax séq naa ak ñoom relation yooyu tey ku ne ji ne ko sama moom daal ndax boo xoolee tey am na ci mbir yoo xam ne nii biñ daggee seen licence ba tey man rek la ñuy bëreeluñ benn combat benn promoteur bàyyi na ci ay mbër. ñu ne Fallou Ndiaye day favoriser mbër day téye mbër c'est-à-dire Fallou Ndiaye day jël benn mbër singali ko quoi téye ko léegi bàyyi ko ba mu def ay démarches ba pare ba ñëpp féetale ko Fallou Ndiaye nga jékki-jékki gisaat mbër roccee ko ndax Fallou Ndiaye est-ce que Fallou Ndiaye day favoriser mbër day singali mbër quoi day. xam nga loolu moom waxu gaay la rek ñun amuñu benn intention ne mbër bi ñun kese ñoo koy tëgg mais yàlla day dogal des fois day am mbër moom te da nga koy tëgg ba tëgg ko 7 wala 8 combats wala 10 combats mës sa bëreet kenn léegi nag bu ñu demee ba ci biir xëccoo bi day bari promoteur yi kii xëcc fee kii di xëcc fee ku ne di wax yow dafay jaar nag nga retiré wu ndax jàpp naa ne mbër bi nga tëggal 7 combats wala 8 wala 10 loo ci amul mootoo ko ci am bu dee dëgg la yàlla bëgg te nag mbër bi muy defar licence am du woon Fallou Ndiaye kese moo tax mu defar licence am da koo defaroon waaw mais da ko defaroon pour promoteur yëpp kon bu ñu nee di ko tëgg ba mu am dina di ay wax ku ne di xëccoo promoteur bu ne di ko xëccee pour bëgg koo tëgg ñun dañuy bàyyi ndax loolu li muy jur mooy nga fay loo mënut wala nga wax loo mënut ñun mën nañ laa tëgg di la tëgg waaye bu ñu nee bëgg suñu bopp ci yow mooy say prix mu ngi exagéré xamatoo nooy waxee ak ñun dañuy daal di arrêté wut beneen booy te yàlla ak ñuy suturaal nag chaque 1 an wala 2 ans nañ defar booy wam ne mooy nekk coow. waaw mais Ada Fass comme ñeneen ak ñeneen defar nañ fi ay champion yu bari yoo xam te ni ay non pas yàqu sax Fatma bu ma reeloo non loolu dégg nga ko xaw ma non man damay wax loo xamante ne mais instant bi moom Ada Fass nag dafa moomee vent te ñëpp xam nga boo xoolee Ada Fass su ma juumul 7 combats la bëre Caatu Ngéwél bëre 7 combats mais ñooñu ñëpp yaa leen tëgg waaw ku ci ne sa 7 combats yi nga bëre benn laaj tëggut waaw léegi Ndongo Lo yaa tëgg combat Ndongo Lo man maa ko tëgg déedéet du yëpp de maa ko tëgg ba ci yàgg ma jox ko Prince après jox nañ ko fi Prince jox nañ ko fi Fallou Ndiaye moo koy joxe waaw non mais loolu ba tey jii ko soxla boo jaawat ci man doo am moo tax ma wax la rek da ngay kii waaw mais dañoo jàpp ne daa yàqu rek waaye ci kanam li ci kanam ba wuti bët te incha allah dina defaat sorte te bu defaatee sorte dinañ gis beneen Ndongo Lo boobu te bu ñu doon gis ndax ci kàttanu yàlla lépp luñ man nañ ko ci def pour jàppale waat ko pour lancer waat ko pour mu ñëwaat ndax 100% sama mbër la de 100% moom ku ko ragal jëru nga koy jël ndax sama mbër la ku ragal ne Fallou Ndiaye ci ginnaaw moom jëru nga koy jël ndax dinaa ko jàppale sama mbër la loolu moom maa ko wax Fatma. waaw mu am loo xamante ni xamuñu dañuy def recherche barki Dembo Ndiaye gis nañ suñ papa Abdou Lahad ñu koy nuyuwaale au passage mu def benn sortie mu def benn sortie
mais li ma gën a jaaxal mooy Cheikh Fallou Ndiaye ak Abdou Lahad dañoo meloon kon ay mburoog seex chaque jour dama ne benn instant moom mooy sax monté ay combat Fallou Ndiaye suñ papa Abdou Lahad ñu dem benn instant moog Fallou Ndiaye duñ jaaroo taal ñu bari la nag ne Fallou Ndiaye moom dafa bari histoire mais gis nañ barki de mu def benn sortie dégg nañ ko li mu wax ci promoteur yi seen relation ak yéen ñaar ba léegi yéen ñaar. Fatma amuñu benn problème ñun ñaar maa ngi moom yaakaar naa wax nañ ci loo xam te ne tamit pour ñu waxaat ci moom dina jafe wala pour ñu waxaat ci ndax tamit bu fekkee da ngay nekk ndaw ne ci réew mi di liggéey ay benn nit ñëw ci yow di wax nga tontu ko bi nga ko tontoo nga gis commentaire yi ci internet bi mooy ñi la bëgg ak ñi la safoo ak ñi xam ne say mbokk lañ ñi say xarit lañ nga xool seen ay commentaire dafay jar kooku wóotoo wax ci moom te yaakaar naa def na ñaari interview benn bi BMTV benn bi Leewtoo TV mais bi ñu xoolee suñ bopp commentaire yi dañ ne kat ñun waruñoo def benn erreur ci communication li tax waruñ koo def mooy bi ñu xoolee seen commentaire yi am na ñoo xam ne mën nañ ne yaay nañ ñu ndax waruñoo waxee nenn ñi luñ mer waruñoo wax lenn li mais nag àdduna dafa am lu ci baaxoo lu ci am solo mooy su nit ki defee benn sorte wax ci yow tontuwoo mu defaat benn sorte wax ci yow tontuwoo mu def troisième sortie jaar na nag nga leeral askan wi te man dëgg du ma ko raay ci digg bi laa koy wax bi ma waxee dëgg bi it wala mu wax ci li ma xam am na ñu déranger ñu bari ci ñoo xam ne samay nit lañ ñi samay xarit lañ ñi samay fans lañ ñi ñooy bokk lépp bi ma xoolee seen ay commentaire daal gis naa ne wootuma wax ci kooku dara ba may juumloo wala may wax loolu xam ne erreur lay nekk ndax jàpp naa ne sax njuumte amu ci ndax dañ doon leeral dëgg rek dañ doon leeral tamit li ñu xam di doon wax ne li ñuy wax ak li am ça fait deux bokkul dafa mel ni yàlla ak yàlla ndax ku ñu xam ci làmb Fatma Dia xam nañu ba duggee ci làmb ak léegi vraiment defaguñ fi nag lu ñu war a xeebe nag du côté mbër du côté CNG du côté menacé du côté promoteur yi en tout cas am nañ suñ benn feuille de route ci la ñuy tegu waaye nag duñ ñu kenn du ko gàkkal wala kenn du ko drapel heure boo ko bëggee def rek ñu génne suñu ay armes pare pour jàkkaarloo ak yow loolu la rek mais daal li may wax mooy mbokk internet yi comme seen commentaire ni ñu koy defee maa leen di ko jéggiwaat di wax samay xarit ngeen ndax Fatma interview yooyu dafa tax ma xamaat lu bari ci àdduna xamaat fi ma Sénégalais yi teg te nag boo demee ba xam fi la Sénégalais yi teg am na noo xam ne noonu nga war di waxee. waaw beneen bi mooy dañu yéen promoteurs yi laay wax xam nga wax moom da nga koy wax mais pourquoi yéen promoteurs yi Abdou Lahad képp ku mu yor rek si mbër rek ñoom duñ ko tëgg muy Fallou Ndiaye muy Assane Ndiaye muy Kandji muy ñoom ñëpp pourquoi yéen promoteurs yi ngeen manqué lool da ngeen wan ni carrément yéen a nekk benn. waaw xam nga dañ association promoteur boo ci nekkee soo amee problème ak kenn yaakaar naa am nga ak ñëpp problème ndax ñëpp ci association bi lañ bokk te am problème ak Fallou Ndiaye taxul association bañ a tëgg say mbër vraiment peut-être moom li mu wax peut-être association bi yëpp la ko wax alors bi mu ko waxee association bi yëpp nag ñoom jël seen ay matuwaay dootuñu tëgg ay mbërëm loolu rek la mais yaakaar naa bu fekkee ne changé na communication bëgg jàmm ci diggante ma gars yi am nañ yaakaar gars yi mën nañoo delluwaat tëggaat ay mbërëm comme ni ñu ko doon tëggee ndax ñun ñëpp ay Sénégalais lañ kenn mënu fa yàqal sama moom dara te lamb ji moom dañuy dem bàyyi ko fi lañ ko fekk am na ay mag ñu fi nekkoon dañoo dem ñun ñu ñëw ñuy dañuy dem ñeneen ñëw kon lépp daa war di rafet lépp lu wax ci deru nit ki tamit dafa war a rafet wala nga xam ko wala muy nekk loo xam ne lu leer ne lii lu am la mais nag soo yee wax di wax rek te kenn tontu la bu yàggee kat ñiy déglu mën nañoo jàpp ne li ñuy wax ñun looloo ne si ñun te ñun dafa am dafa am gëm-gëm bu ñu am pas-pas boo xam ne moom la ñu am pas-pas boobu nag bëgguñu kenn ñu ko yàqal wala kenn di xajamal suñu cere. beneen mooy Fallou Ndiaye dañ fay def lu kenn deful ba ñëpp yaakaar ni Fallou Ndiaye egg na au sommet ñu gisaat Fallou Ndiaye Cheikh defaat benn démarche bu ñëpp ñii naan dañ koo marabouté ñii naan am na lu ci laxasu muy Fallou Ndiaye nga tëgg tournoi bu neex Fallou Ndiaye dóor gaa yëpp 1-0 gaa yëpp lam seen kaa koy am nañu promoteur yoo xam te ni sax tëggatuñu woon ndax Fallou Ndiaye nga dem ba gaa yi naan xëy na neex ram daan dem jël avion dem yoonam bàyyi ak Fallou Ndiaye ak coow li tournoi boobu noonu ñu gis ni commencement beeg fin bi yëpp am na ay coow dégg nga ci lu nekk mën ngaa ñëwaat ci tournoi bi. waaw tournoi bi Fatma mën nañ cee ñëwaat bu baax a baax ndax yaakaar na ne coow li ngay dégg yëpp ci Fallou Ndiaye ci
tournoi bi la jógee coow li yëpp mais nag dañuy xam ne bañ deful tournoi wala defuñu benn pas coow amul woon te pourtant ñun buñ jàppee année bi ñu tëgg Alioune Seye 2 Yanda li ñu dépensé ci xaalis budget bi ñu génnewuñu ko tournoi bi année boobu budget bi ñu génne woon ci année boobu génnewuñu ko ci bi ñu tëgg tournoi bi benn stratégie bu amoon la rek ak staffu Ndiaye production ñu waxtaan ci gis ne war naa mën a nekk waxtaan ak menaces yi ci nekkoon ba déggoo ak ñoom ci ay principe nag ndax ñun mënuñu rek ne dañuy jël 8 mbër su ma jëm 8 menaces mooy war a signé Fallou Ndiaye mën naa nax 8 menaces yëpp nax CNG dañoo wax dëgg rek kon Fallou Ndiaye moom bokk nañu gën a yeewu Sénégal de bu dee 8 menaces yi bokkoon bu doon 8 menaces yi ne ci tournoi bi yëpp nax naa leen ba nax CNG kon man jàmbaar laa war a doon Fatma bi ñu commencé tournoi ba fi muy toog si ñëw fi muy wax ak yow waa tournoi bi ma yoreel waaye man yoreelu ma leen waaw ñi ci bokkoon ñoo ma yoreel waaye man yoreelu ma leen mooy Pambaay ak Ramdan ñoo ma yoreel ñeneen ñi ku libre nañ fay naa leen seen xaalis bëral nañ ma ameeltuñ ma ameelu ma leen acca fa benn mobile 2 te mobile li ñu ameel may nañ ko ko. mais mobile yow yaa ko amee wala moo la amee. moo ma ameel te li ma ameel may naa ko ko. pourquoi moom mu la doon reproché ko. non reproché wu ma dara. mooy xam nga mobile dem benn instant boo xamante ni mu waxoon du bëri. non xam nga mobile dañoo dem ba dernier moment mu ne dafa blessé bi mu blessé comme contrat bi daf ne blessé mën nañoo pousse combat mobile indi yeneen mbër pour ñu bëre après mobile yooyu ñu deseel ñu avance ñu may ko avance bi ñu ko joxoon. may nañ ko ci xolu Seydou Gueye ndax suñu frère la te it gis nañ ne loolu mooy nekk suñu njëriñ ñun suñu intérêt ñun ñëpp muy moom muy ñun ñuy daal di ko may liñ ko jotoon a jox ci avance. beneen bi mooy ñeneen ñi ci nekkoon su ma jëm 8 la woon ñeneen ñi ci des ñëpp yaakaar naa fayoon nañ leen seen xaalis bu mat. non général bu Fass moo ci nekkoon. ndongolo ñax jëriñu soq doomu dàngu comme mobile 2 moom. Ramdan Pambaay ñoo ci nekkoon te ñooñu yaakaar naa ñëpp wàccoo nañoo ak ñoom li ñu waral te yaakaar naa bu ñu wàccootoon ak ñoom li ñu waral dinañ ko dégg yaakaar naa Pambaay ak Ramdan ñooñu deseel contrat boo xam ne ñoom ñoo yor suñu xaalis ndax bi ñuy taxawal final bi muy le 29 juillet jox nañ leen ku ne sa avance bu mat sëkk jox nañ la sa xaalis sponsoring jox la sa xaalis kase normal mooy kase bi nga am normal jox nañ la ko kase sponsoring jox nañ la ko ba mat sëkk sa avance biñ nee ba commencé une semaine yàlla andi dogalam Pambaay daal di blessé loolu nag ku ne xam na ne contrat yi ñu nekk da koy prévoir mooy cas de force majeure dafay am mën naa jóge ci promoteur bi mën naa jóge ci ñaari mbër yi bu yàlla dogalee nag mu jóge ci mbër yi dañuy xam ne loolu la yàlla dogal et puis looloo neex yàlla bi loolu amee mbër mi dem def la ko war moom it ndax dem na CNG bi mu demee CNG dugal na këyit buy wane ne dafa blessé moom Pambaay CNG yóbbu ko ci seen médecin CNG bi confirmé ne mënut a bëre dafa blessé te boobu ñu ngi ci le 29 juillet moo am médical su ma jumul 15 jours yaakaar ne le 29 juillet te le 31 lay tëj kon moo të bëre loolu année prochaine bi mu demee noonu ñu ñëw CNG woo ñu xamal ne ñu ne Pambaay de léegi mënut a bëre le 29 juillet dootu mën a bëre da ngeen di pousse combat boobu dàq ko ba jëmmi jamono ndax it Fatma ñun suñu yëpp dañ koy teg ci yoon surtout tournoi boobu ndax lu mel ni lañ ci doon bañ bi ñu joxe reliquat yi bi ñu joxe avance yi dañoo dem ba biir CNG toog ñaari menaces yi toog ñun ñu toog ñu yëkkati avance yi joxe ko ci kanam CNG te yaakaar naa loolu la règlement bi wax texte yi wax ko bi ñu gaañoo tamit ñoom ñëwuñu sax ci man ci CNG lañ jubali ñoom Pambaay ndax CNG mooy suñu kilifa ñun ñëpp bañ demee CNG mu woowee dañu ma xamal ne Pambaay mënut a bëre dañuy pousse làmb ji ba jëmi jamono ci loolu lañ nekk biñ demee ba sama biti ji ñun li ñu war en tant que promoteur ñu ne ca mooy dem nañ jënd licence dem nañ jël date biñ jëlee date woo nañ menacé bi nga xam ne moo yor Ramdan woo menacé bi nga xam ne moo yor Pambaay ku ci ne ñoo xamal ne jël nañ date le 27 janvier lañ koy tëgg ci arène nationale bi ba ñaari menacé yëpp jox ñu seen accord ñu woowaat leen deuxième fois ba troisième fois woo nañ menacé yi pour xamal ne leen mbëri war nañoo bëri le 27 janvier. mais boobu yaa ngi doon déggante ak mbëri. déedéet man menacé bi laay waxal waxuma ak benn mbër ci ñoom dëgg la yàlla bëgg. alors biñ demee ba le 25 décembre le 25. non xam nga doole mënta am xam nga la doole mënta am su fekkoon ne tey promoteur bi moo dem ba ci biir am ay gàllankoor yoo xam ne du carré force majeure mooy dañuy pousse lamb ji suba mën nañoo dolli
ndax ci coobare promoteur bi la làmb ji yàqoo mais nag su fekkoon ne tey dafa yàqoo ci sama cas sax mu nekk cas de force majeure aw ma droit dolli kenn sàkkamtuma laa ba ma yàqoo ci diggante mbër moo xam ne dafa blessé kon tey règlement bi mayu ma dolli benn dërëm benn mbër. mais mbër mi la ko doon laaj. déedéet mosuñu maa laaj pour ma dolli leen. alors am na fu leen contrat bi réeré ñoo seen ay menacé nag mooy bi ñu bëree woo dem final ñu ne seen final li ñu leen fay daa ndaw il faut ñu yokkal leen ko booba tey mosuma jaa wax li tax du ma ca wax mooy man ay këyit laa yor tey këyit lu ñu signé au niveau de CNG. te yow loolu nga waxaale ak ñoom. te li ma waxaale ak ñoom lépp daane ci këyit bi kon ku fekkee dañ ne nan leen yokkal daa fekk xooluñu seen ay contrat yéen lié ak ñun contrat bi ñu lié ak ñoom final da cee nekk 3e place 4e place da cee nekk muy ñaari final grande final bi ak prix final lépp daa nekk ci contrat yi ñu signé ko te bi ñu koy signé nag seexaluñ kenn lem ñoo ñëw xool lu ma intéressé ñu signé ko kon amul lu ma leen war a yokkal wala lu ma leen war a wàññil te it du ma leen yokkal du ma leen wàññil wax dëgg yàlla loolu la li règlement bi wax ci la ñuy dox. alors bi ñu demee ba le 25 décembre ci ma jumul moo nekkoon signature contrat Modou Lo Balla Gaye bi may ñibbi ci yoon bi jóge signature bi ay booru 23h. boobu yaa ngi war a préparer su ouverture. waaw ci la ma menacé wu Ramadan woo xamal ne ma Ramadan dafa tukki dem États-Unis ma ne ko ah bon mu ne waaw mu ne ma moom de yëgu ko beneen menace bi ko dénkoon moo ko xamal ne ko kat mbër mi dem na États-Unis ma jàpp ne mbër mi menacé bi woo na ko téléphone ndax menacé bi loolu la ma wax ne ko le 27 janvier ngay bëre menacé bi waat ko ne ko da nga am signature contrat bi sàngam menacé bi waat ko ne ko ñëwal lundi ñu daje CNG defal sa licence lépp mu ne ko waaw jékki-jékki dem ah kon na Sénégalais siise ba xam moom moo tay dem gi wala tayu ko te loolu lépp am na ci menacé mu ngi may déglu mi Papa Diagne su ngeen demee laaj ko ah du ñàkk yi ma leen wax dina leen ci gën a leeral ndax peut être lam ca xam man mën naa ko jaax bañ a xam sax en tout cas nii daal laa xam ne nii la mbër mi demee bi mbër mi demee ah man li ma war mooy CNG laa seqaloon ndax ma joxe sama avance damaa demoon CNG toog naa CNG wax leen ne ah mbër bi war na bëre sama lamb de dem na comme daw na nag mënuma cee wax. waaw man loolu laa jàpp ndax ku jël avance su jàmbur lekk ko ba sa biir fees nga xam ne bi sangam ngay bëre nga daw. te lekk na avance bi. waaw nga daw dem te tàggoo mais xanaa amu mooy sax bu dee deetu góor mu daw suñu yaram ñun ñëpp nga jël avance su jàmbur man jàpp naa bala nga yem sax di nga ne boobu di nga ne ki nga ko séqal lii la wala menacé bi nga xam ne mooy ex menacé bi ñu la dénk nga woo ko sax ne ko damaa bëgg nga waxtaan ak promoteur bi damaa bëgg a dem ñu programme suñu lamb bi sàngam waaye yooyu yëpp demut ah daa jékki-jékki dem te tàgguma kon kay damay jàpp ne daa daw rek ba keroog ma koy gis. mais à qui la faute. ah non faute bi moom mënuguma cee wax comme dañoo jébal yëfi CNG mënuguma ne kii moo def faute waaye daal li ma wóor mooy mbër mi moom yëfi maa tey la def ndax moo ko tey. boobu déggante woo ak moom. non duñ mën a déggante ndax man Fatma du mën a feeq te du ma ànd ak kenn ci naa feeq su ma wowoon téléphone sax du ma ko jël boo bëggee dégg-dëgg. déedéet. ses bi dafa rafetut te jiyantewuñu loolu moo tax su ma wowoon sax du ma ko jël te man ànd bala muy neex nag ñuy ànd àndub góor àndum nawle. ah bu baax waaye nag teewuma def li ma bëgg a def nag. mais pénaliser na la. mënuma pénaliser. non parce que boo joxee sa xaalis Fallou Ndiaye réglé lépp ba mu des ay 2 jours 3 jours seex mbër ma gisuñu ko mais loolu da ngay recommencer à zéro daf la pénaliser carrément. xam nga lu tax may la pénaliser ma ci dara mooy daaw ba ren heure bu combat bi yàqoo maam lu dàqal la ma war a def am lu gën a moyen cher ma tëgg sama yaram sedd ca guy teg ca kon sant yàlla la te teewul nag suñu ay programme yi nga xam ne moom lañ ciblé ñoo ngi ci di ko doxal léegi nag ñoom moom sax la ñuy wax ndax Pambaay amuñu benn problème wax dëgg yàlla moom la ñuy xalaat ndax dina ñëw wala du ñëw wala su ñëwee mën naa bëri benn promoteur te bëriwul Fallou Ndiaye pare loolu kese Fatma ñun la ñuy xaar. kon Ramadan même bu ñëwee force dina sëggal Fallou Ndiaye wala mu jox xaalisam. balaa bëreel benn mbër de dina ñu bëreel ba pare. non du man lay jox xaalis bu waa CNG la koy jox. mais bu ko jox waa CNG non xam nga du kaddu sa xaalis xam nga cas yu mel nii dafa am lu ci CNG wax boo jëlee avance bu rombee 48 heures soo delloo ñaari avance ngay delloo bu ñu delloo ñaari avance ñu jël ko bàyyi leen ñu dem. mais kon daal Ramadan dina bëre ak ki nga xam te ne mooy Pambaay moom fii ba l'an 2030. waaw man de loolu laa fii ba l'an 2050 sax la heure bu ñu préparé naa yàkkamtu ma dara
waaw Pambaay nag comme ni ma ko waxee mën nañ koo libéré pour mu bëre ndax ñun duñ téye kenn wala ñuy lor non mobile lañ jox may xaalis non Pambaay non du cadre dañuy may Pambaay wala duñ ko may c'est-à-dire Pambaay dafa am benn contrat bu ñu lié mais ci kaw contrat bi ñu lié ñun waruñu koo lor ndax waruñoo xool luy lor mbër wala luy lor nit koo ne ci yow ci làmb ñu koy def dañ koy libéré su ko beneen promoteur soxlaa tey mu bëreel ko ba kera adversaire am di ñëw pour pare pour bëre. même bu Ramdaan ñëwul tey mënoo jël beneen adversaire boole ki nga xamante ne mooy Pambaay wala loolu mënul nekk. Fatma man Pambaay Ramdaan lay tëgg man Pambaay Ramdaan lay tëgg. Pambaay Ramdaan moom lay tëgg man tëgguma Pambaay ak keneen tëgguma Ramdaan ak keneen Pambaay Ramdaan lay tëgg ndax ñoom ñaa ñoo jël sama xaalis. mais Ramdaan bu ñëwee na bàyyi na bëre nag. ah waaw bu boobaa nag après ñu topp positif bi li yoon wax ñu def ko rek. waaw xam nga affaire bi moom mënoo lekk xaalis jàmbur fii xam nga pays bi ñu nekk pays de droit la Sénégal moom ku ne xam na ne vraiment ñi fi nekk xam nañ ay droit ku ñu ne xam nga li la yoon may nag ndax ay contrat lañ signé yoo xam te ni ay avocat ñoo ko xoolal ay nit xool nañ ko bu baax a baax kon tey jàpp nañ ne lekk xaalis jàmbur nag dem toog naan xaalis bi contrat bi le 29 juillet la woon nag la 30 la woon loolu moom yaakaar naa nax sa bopp la. lekk xaalis bi jàmm bu tëdd naan contrat bi jeex na moom nax sa bopp la te yaakaar naa promoteur bi nga ko seqal mosul la ne mënumaa dëgg lamb ji mosul la ne may naa li ma la joxoon mosul la ne nañ la jox benn adversaire nañ la puusal yaakaar naa wax ci moom wax ju yàqu la quoi en tout cas daal Fatma nañ leen bàyyi rek yoon a ngi ci kanam mbir maa ngi ci loxo yoon na def liggéeyam bi war waaye daal li ma mën a wax mooy moom balaa sëgg Iba Mar mbaa mu sëgg Demba Diop mbaa mu sëgg Arène Nationale bii daa rek la suñ problème ba pare fii ak 10 ans nag daw gi muy bañ nag moom daa daw maa ko wax te yaakaar naa amul ma ci taay di ko wax dëgg yàlla. beneen bi mooy yaay njëkk ñam Arène Nationale neex na wala kii ndax gisoon nañu promoteurs yi demoon nañu benn instant ñu ne tànk wàññiwuñu li nga xamante ni moom mooy caution bi duñ tëgg ñu gis ni Fallou Ndiaye nag comme que moom il est le guerrier moom mu ñëw ñam Arène Nationale pour une première fois est-ce que moo ko Iba Mar am nañ différence. waaw man damaa gis ne Arène Nationale rek dañ ko war a wàññi muy location bi il faut ñu wàññi comme arène bi pour lamb la vraiment bu ñu nee ba président de la République defal bijou bu mel nii muy 32 milliards mu def ko ci wàllu lamb defal ko famille lamb defal ko monde sportif yëpp jàpp nañ ne wër ta seer comme li ñu leen doon wax rek li ñu leen di waxaat mooy nañ fexe arène bi gën a moyen gën a yomb ci promoteurs yi ndax du promoteur yëpp ñoo man fay yenn prix yi du promoteur yëpp ñoo mën a tëgg yenn combat yi kon il faut ñu xoolaat ko xool na lañuy suqaliwaate làmb ndax arène bi daa wax suqali làmb même na prix yu ñu koy def rek day gën a day làmb mais du ko suqali kon autorités yi nga xam ne ñoom ñoo ko fi def nañ xool nan la ñuy def pour mu gën a yomb xool nan la ñuy def pour mu gën a oyof ba nga xam te ne ñëpp nañ ci mën a gis seen bopp ndax làmb loolu la soxla. Ndiaye gëm nga musique. man wax dëgg yàlla gëwuma ko nag déedéet franchement pas non loolu mosuma ko sax du ma ko xalaat du ma ko doxee sax tëgg laa mu xalaat dañ may liggéey wala dañ ciy def dara non loolu moom jàpp may sax nit am na goog jot pour man. Fallou Ndiaye suba la Saint-Valentin lan ngay wax soxna si. waaw di ko wax daal na ko dund rek ay at yu bari rek Fatma wax naa affaire Saint-Valentin bàyyi ma cee wax. waaw non kado bi mën na ñàkk loolu moom incha allah dina am. Fallou Ndiaye lan moo la gën a marqué sa carrière. lan moo ma gën a marqué sama carrière xanaa jox mbër sa avance mu daw rek. Ramdaan moo la gën a marqué sa carrière. waaw. Fallou Ndiaye mën ngaa lépp. déedéet mënuma lépp te duma lépp. looy tàggatoo. di wax ne kontaan nañ bu baax ci émission bi Fatma rafetlu nañ ko bu baax it di wax ne buñ ci juumee ñu ngi jéggulu xam ne dañ doon bëgg a leeral rek pour nit ñi gën a xam nit ñi gën a leer et puis Fatma am na lu ñu war a leeral sax te leeralaguñ ko maa ngi jéggulu mayoo ma leeral ci loolu muy affaire tukki bi ñu doon wax ci tournoi bi ndax souvent maa ngi dégg ku ci ne di ci wax lu ne ñu ciy waxee nu ne mais ñun bi ñuy tëgg tournoi bi dañoo am benn partenaire ni suñu frère la nekk France yor fa benn société boo xam ne ni benn hôtel la di doomu Sénégal ñu koy wax Seex mu amoon yéene pour 8 mbër yi nekkoon ci tournoi bi yëpp mu invité leen ci restaurant boobu Paris pour ñu yokk làmb yokk culture làmb biñ koy wax ak mbër yi ñu ne bëgg nañu fexe mbër yëpp dem États-Unis bëgg nañ nag ak dinaa la yóbbu moom bokkut
ñaareel bi mooy amul benn mbër bu lay génneel contrat bu wane ne Fallou Ndiaye daa signé ak man contrat dama yóbbu ma tukki. pourquoi ñoom ñu ne kon da nga signé ak ñoom tukki bi. waaw mais nañ ko génne nañ génne kayit bi. kon loolu amul. déedéet suñ génnee kayit bi rek amul problème mais amul kenn benn mbër ci àdduna bu mën a génne kayit bu wane ne Fallou Ndiaye daa signé ak man contrat pour yóbbu ma tukki. bëgg nañ nga leen wax. waaw mais loolu hors contrat la. waaw dinaa tëgg mbër mi soxla génn dem préparé ji ne ma bëgg naa nga jàppale ma sa contrat ma lay jàppale sama contrat te jaayu ma la ko dama lay jàppale ci sama contrat defal la contrat nga dem defar say document pour tukki mais Fallou Ndiaye ne pour yóbbu kenn mu tukki yóbbul kenn jàppalewul kenn fayut visa jëndut loolu laa bëgg ñu xam ko ñoom nag ku ci yor contrat buy wane ne Fallou Ndiaye laa woon yóbbu nga tukki na nga ko génne en tout cas li ma wóor waaw may naa ñu génne ko li ma wóor mooy non du génn bu génnee dem musiba am ndax ko génne moom yaakaar naa da nga dem tribunal ndax defaruma ko te signé wu ma ko moo tax ma am ne kenn doo génne en tout cas amoon nañu yéene ñoom ñu ci nekk yëpp muy 8 personnes yi amoon nañu yéene pour ñu dem France def fa face à face boobu ñu fa a dem te yaakaar naa bu doon dañ koy nëbbu duñ dem ba au niveau de CNG pour ñoom ñu defal ñu këyit buy wane ne dañoo waa dem def face à face France ñaareel bi CNG du jël benn membre am boole ko ci ñi waa dem pour couvrir signature contrat boobu te yaakaar naa loolu lépp bi ñu koy def amoon na kon nit ñi nañ xoolaat bu baax li ñuy wax waaw bi ñu demee liñ man mooy partenaire bi ñu amoon yónnee nañu bépp këyit boo xam ne nii war naa tax ñu may la visa yónnee na la ko ñun bépp këyit boo xam ne nii defar nañ ko pour ñu mën ñoo jox visa yooyu defar nañ ko ah ambassade nag moom mooy maye du force bañ demee mayuñu kenn ci ñun ñu demaan ñu xam ne loolu la moo gën teewul suñ tournoi jeex na te neex na te gisuñu benn gàllankoor mais dama bëgg toujours nit ñi gën a leeral rek di gën a wax nañ bàyyi ne dañ ma amoon ak ñoom contrat man bëggoon naa amoon naa yéene pour ku ci ne ma jàppale la ndax man jàppale naa ay mbir yoo xam te ni pour ñu tukki awumaa ñoom sax contrat c'est-à-dire boo gisee ma ne awumaa ñoom contrat am ne dafay diire année bi yëpp benn lamb rek laa leen tëggoon defal leen contrat yàlla dogal ñu may leen seen i visa ñu dem préparer ji seen i combat ñëw bëril ñu bari na fi ay champion yu bari yoo xam ne nii mën nañ koo lim yoo xam ne ku ci ne ci posture yoobu lañ la jaayale jàppale la nga dem te ñun jàppale mbër mi tëgg ko jàppale ko mu tukki préparer ji combat am yàpp naa yàqaluñu dara ci li ñuy def ndax yokkaluñu wàññiwuñu te gis nañ ne bu ñu leen jàppalee seen avantage la ñu leen di jàppale foofu rek lañ ko teg kon nañ bàyyi yàq bi ak vraiment wax ju xajam ji ñun mbër yëpp ñi ma koñ tournoi bi yëpp ku ci ne jàmm rek lañ la yéene ndax bi ñu tëgg tournoi bi jàmm lañ seqan ak yow te moment bi ñu nekk bon dese nañ 3 journées ak benn lutte simple muy 4 journées dimanche mise 2 millions la Issa Iba Mar Diop bu neexee yàlla bu ñu fa jógee ñu ngi jëm la 30 muy Alioune Sèye Junior Modja kële Mbaye Guy gi muy sa combat Alioune Sèye Junior Mbaye Guy gi muy combat am solo xam naa sax dara bu Farma Jalla koy def boobu sens bu ñu fa jógee ñu ngi jëm ci Modja bu Yoff ak Kéwél bu Bawol muy combat bu am solo bu nit ñuy xaar Ada Fass ñu ngi dox adversaire am yaakaar naa déggoo nañoo ak adversaire bi déggoo nañoo ak moom waaw moo ko on le fula bu nekk Pikine am nañ yaakaar ne combat bu am solo la muy Ada Fass on le fou incha allah te boobu ñu ngi ko bëgg a def ci mois d' avril bi bu ñu génnee ci le 30 bi rek incha allah dañuy concentré wu ci combat boobu bu neexee yàlla ñu ngi jëm bu ñu paree nag ci combat bi nga xam te ne jàpp nañ ne mooy combat meilleur espoir bi comme ni ñu ko tàmbalee defee nit ñi muy Modja Kéwél ñaari xale yoo xam ne nii ku ci ne yaakaar nga ki yaakaaru Bool ki nekk yaakaaru Yoff incha allah nañ ko indi teewul nag ñu ngi dox yeneen combat yoo xam te nii bëgg nañ ko def pour le mois de juillet nga xam ne moom la ñu tëjee suñu combat suñ ko amuti nag def Modja Kéwél suñu tëj rek tëjee ko. di sant bu baax Infos Rewmi di sant ñi koy seetaan di sant ñi ciy wax ñëpp di sant ñëpp di sant kilifa gu mag di leen sant yéen ñi fi ñëw nii yëpp di la wax ne yow sama xarit nga sama lépp nga ñoo far ñun ñaar di wax ne kontaan nañ bu baax ci mission bi tamit merci.